dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. doon ci wéetal suñu boroom mbokk yi ñi ngi leen di moytuloo ci jamono ji ñu toll lu bari ndax jamono ju lëndëm lañu toll. jamono ji ñu toll asamaan si tiim Sénégal manis naa wax ne dafa xonq cur ak danger bu bari wala ay balaa wala ay tiis yoo xam ne war na wàcc ci suñu réew mi di Sénégal. loolu nag dafay faral di am dina am ci jaami yàlla yi ñoo xam ne suñu borom dina leen ko xamal mën nañ koo sañ a wax mën nañ koo bañ a sañ a wax ci ndigalul yàlla. am na ñu koy gis te duñ ko sañ a wax am na ñu koy gént te duñ ko sañ a wax am na ñuñ koy xamal ci xam-xamu suñu borom te duñ ko sañ a wax am na it ñuñ koy xamal ba noppi jox leen ndigalul ñu wax ko. bi ñu gisee ne jamono ji dafa lëndëm lool ngeen gis sawara yu bari yi am ay musiba yu bari yoo xam ne jamono ji ñu ngi koy jànkonteel te mbokk yi bari na lu nekk ci kanam loo xam ne maa ngi sàkku sarax yi nañ ko def ci fan yi ñu dëgmal li ko tàmbalee suba ci gaawo bi mu di samedi dimanche altine talaata ba àllarba ca timis mu di juróomi fan yii képp ku ko yàlla man loo ci réewum Sénégal ak sax fudul Sénégal Gàmbeek sénégalais yi nekk bitim réew fu ñu mën di nekk boo ko deful ngir yow it def ko ngir sa njaboot na nga góorgóorlu jënd 3 kilos yi gerte kemb 3 kilos de arachide 3 kilos yi gerte kemb ku ko yàlla man loo na nga ko jënd nga saraxe ko ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala nga fas ci itam yàlla musal la ci lépp luy lore ci diggante asamaan ak suuf. sarax boobu nag ku ko jënd te suñu borom man loola fatihatul kitaab mu di alhamdulillahi rabbil alamin nang ca jàng fatiha ba ca wala daalina amin. koo xam ne mënoo jàng fatiha nang ko jënd rek te am yéene ji te saraxe ko te yàlla rek tax. mbokk yi ku ko def lépp luy xeetu musiba ak balaa boo xam ne war naa wàcc ci fan yii ñu dëgmal ci Sénégal yàlla mën naa def danga ci mucc waaye ku ko deful nag xawma ci yow dara. lenn rek lañu amoon sañ-sañ muy gis nañu ko am nañu ndigalul jox leen sarax yi ngeen def ko te yàlla rek tax boo leen ko def ngir dara lu dul ngir yàlla. sarax bi mbokk yi 3 kilos yi gerte lay doon gerte kemb ku ko mën a jënd defal ko sa bopp moo gën boo ko mën te defal sa bopp ku la ko defalit baax na te yéene la ko ku ko mën a defal sa njaboot géppit baax na. mbokk yi vidéo bu ngeen daan tasaare bég nañ ci kontaan nañ ci waaye bii bëgg nañ ñépp jot ci balaa juróomi fan yee jeex. bëgg nañ mu wër kàpp àddina waaye bëgg nañ mu wër kàpp itam réewum Sénégal ba fu nit nekk lum ruqi-ruqi na jot ci sarax bii ba man koo def ngir jëmmi yàlla. sama jëmu itteelu ma ci waaye information bi ñépp jot ci moo ma ci itteel ndax wallaahi lasi wa rabbil kahba lu wér la loo xam ne ku ko def suñu borom mën naa def da nga mucc. boo koy defit nanga ci yéene waale gudd fan ak wér yéene waale ci itam mucc ci bépp musiba ak balaa nga def ko defal ko sa njaboot ku ko mën nga defal ko sa bopp. encore une fois maa ngi insister balaa yi bëri na musiba yi bëri na asamaan si xonq na curr ak i balaa ki musiba te la ca gën a gàtt mën naa doon dee yu bëri yoo xam ne mbir bu doy waar moo koy causé yooyu yëpp nag maa ngi sàkku ci gouvernement bi ñoom itam nañ ko def. maa ngi sàkku ci président de la république premier ministre am ak mboolem jëwriñ yi ak kilifay gouvernement bi ñoom ñëpp nañu def sarax yi
parce que luy muccal Sénégal la luy aar Sénégal la luy muccal doomi Sénégal la luy aar suñu république bi la maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ko def ku ci jot nanga ko jottali sa moroom 3 kilos yi gerte kemb képp lay doon ku ci mën a jàng Fatiha nga jàng ci Fatiha ku ko mënul nga génne ko ngir yàlla te yéene ci mucc ci balaa yi ak musiba yi mucc ci lépp luy lori ak gudd fan nga ñaan ko ci ku ko def incha allahu taala suñu borom dina la defal ndimbal maa ngi sàkku encore une fois képp ku ci jot nanga ko jottali sa moroom ay ci kon ëmb di yaakaar